seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan yoo xam ne yàlla na yàlla nangu ñaanit yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ku ko xaajaleel tawaaf ak omra ak aj. waaw omra ak aj day ñaari jaamu yàlla ñoo xam ne jenn gi farata la ci di sunna, aj moom farata la ak ponk la ci ponk lislaam ak jaamu yàlla goo xam nag dafa ëmb yu bari yu bokkut. tawaaf moom muy wax benn la ci biir, aj dana ko am, umra dana ko am. kon nit ki umra mën nañu jàpp ne aj gu ndaw la. nit ki bu koy def day dem ba Màkka mu sol yére armal, bu àggee fi mu war a armale mu armal mooy yéene. bu armalee daal di bu demee ca Kaaba ga wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, wër googu la ñu tudde tawaaf. juróom-ñaari yoon yi matee mu dem dox Safa ak Marwa mu itam juróom-ñaari yoon daal di wat kawaram wala mu wàññi ko. loolu mooy umra. kon jaamu yàlla goo xam ne moom mu wër Kaaba gi la ak dox Safa ak Marwa ak watu. bu dee aj nag moom da nga wër Kaaba gi da nga dox Safa ak Marwa da nga dem Arafa dem Mina. kon moom mu gën a yaatu ay xeeti aj yu bokkul la nag, waaye moom wër googu am na ci. bu dee aj gi nga xam ne moom mu gën a lëng ñu ko def fii nit ki bu dee Màkka day def tawaaful qudum muy wër goo xam day wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. bu nappee man caa teg dox Safa ak Marwa. bu nappee nag wéy di bu ñeentee la juróom-ñetti fan mu jóge Màkka dem Minan fanaane fa ma yendu ji fa fanaan fa. bu xëyee mu juróom-ñeent fan mu xëyee fa dem Màkka dem Arafa yendu fa ba jant bi so mu daal fa jógee ñëwaat Mina. waaw bu ñëwee Mina sànni jamra dem Màkka da tawaaful ifaada dellusiwaat Minan. kon jaamu yàlla boobu loolu moo tudd aj moom. wallahu taala alam. amma war tawaaf moom ci biir lay nekk waaye doonul lu beru moom. léegi nit ki di naafila nag di jaamu yàlla naafila nga xam ne boo nekkee Màkka moom daf sa aj wala daf ba noppi te nekk fa ñu bisee goo moom man nga saa bu bis bu set nga dem def tawaaf wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon jublu si jaamu yàlla. dañuy wax ne gan gi fa nekk moom muy da wër Kaaba gi moo gën ci moom muy julli ay rakka, ndax bu fa jógee it mën na koo defar na julli foo nekk mën na faa defar. bu dee wër Kaaba gi moom foofu dong lañ ko mën a defee. wallahu taala alam. mbokk mi laaj bay jooyu tàmbulee kalaamun qadimun laa yumallu samaahu, muy laaj ndax sëñ bee ko taalif wala déet. waaw bay jooyu de bay du yàgg la, jiitu na sëriñ bi lool sax. am nañu wax ñu koy askan ci imaamu Shadali si Abul Hasan, am ñu koy askan ku ñu wax Ibnu Iraq dëkkoon Lubnaan. waaye lu yàgg la ay bay ñu wax ne kiis la ku koy jàng bala nga jàng alxuraan dana tax nga mën a mokkal, waaye sëriñ bi taalif ko moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na muurum ko war na ko te dafa yor xaalis bu bari boo xam ne xaalisu jàmbur la. moom nag nee na am nañu ko amee ay bor, waaye moom dépense ëllëgam da koy lijjanti muy def. waaw ngir muurum koor war ko de mooy lañ njëkk lijjanti ndax war na ko. muurum koor ki mu war mooy koo xam ne bisub it bi am nga loo lekk mu des. fekkee ne génne na la mu war a lekk mu desul dara muurum koor wàcc na ko nag kooku waru ko. ki mu war mooy ki am lu mu lekk ci bisub it mu des dara lam des muurum koor war na ci. waaye ni waxee kii day mel ne bu xëyee kon desalu dara, ginnaaw bu xëyee la mu war a lekk da ko war a liggante ji desalu dara kooku muurum koor waru ko. bu fekkoon nag daa am alal joo xam ne daane ci barab noonu mu ko waxee am ay bor yoo xam ne buñ ko fayee moom dana ci mën a génne muurum koor suba sañ naa leb ngir joxe muurum koor ngir buñ ko fayee mu mën a fay leb le bon. waaye daal bu saxee moom ne lu mu dundee suba amu ko, li mu am yëpp te képp la yam dara doolu ku ca kooku muurum koor waru ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci transport jigéen ñi ak góor ñi ni ñuy dende ci biir oto yi
bu ci nit amee bàkkaar ne nag mu wax moom mooy gàddu bàkkaar bi wala ñi kilifa yi ñoo koy gàddu. waaw bu fekkee ne kenn géttanu ko ci dugg ci oto de bu diggee rek oto bi ay jigéen ne ca bari ca wala mu nar sa jigéen na bàyyi ba beneen oto ñëw. bu fekkee nag ne am na lor nga xam ne moom bii rek fi nekk te bii jigéen ñaa ngi ci su boobaa moom ngànt la ci moom waaye soo nag na moytu kem kàttanam dem mu ab gisam fas yéene du sës ak jigéen ndax li jaadu woon dëgg-dëgg mooy mel noonu ci réewum jullit moom ñu di ko nos wutal jigéen ñi oto wutal góor ñi oto mbaa boog fexe daal ba buñ jaxasoo ndax loolu lislaam da koy tere. ñu ne ci garage yëpp war nañ ci yëngu ñi tukki it war nañ mën a am yitte jooju buñ dogo woon ci ne ko dañuy wut ginnaaw ay rang la man nañ ne rang yi na ci góor ñi dugg saa bu jigéen ñi mateeb oto ñu wutal leen seen oto bopp ber góor ñi loolu war na mën a nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na borom kër boo xam ne daa xëy nee na gàddaay këram lu mën 2 at dem ci àll bi waaye nag nee na booy dem bàyyi na fa dépasse muy laaj ndax loolu dagan wala déet. waaw bu ko jigéen ñu nangoo de dagan na comme bàyyi na fa dépasse ñoom la ci des mën nañ ko muñ su waa dagan na waaye su fekkee ne ñoom mun ñoo muñ nag sañoo dem ci yoon bu xasee weesu 4 weer sañu dem ci yoon sàkku ci moom mu dellusi bu ko munut mu tax ñu tax sëy bi wallahu taala alam. kooku muy laaj nee na dugal gone néegub góor ndax daa am bis siñ ca taamu. waaw ci lislaam de bis yëpp bis yàlla bis yëpp mën nañ cee def lu ñu digale te dugal gone néegub góor ci ndigal yàlla yi la bokk. xëy na nag léeg-léeg ñu gis nit ku baax ku yàlla woon dara mu tàmmu ay bis waaye bu dee ci sariya moom bis yëpp bis yàlla loolu mooy yàlla daal mooy yàlla la ñuy tere ci bis yëpp waaye lépp loo xam ne yàlla ko digle bis bu di mën a sama caa def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb kenn nit ku génne muurum koor 2 yoon. waaw li ñu santaane ci sariya nag de mooy nit ki benn yoon lay génne muurum koor la ca des mu sarax la dina nekkatul muurum koor bu nga xasee génne ba nag farata ji wàcc na waaw jaamu yàlla joxoon na farata la nag am nañ ko yamale foofu la wala yem léegi nag mën naa génne muurum koor bu ko naxee bu naxee saraxe lu mu bëgg a saraxe waaye nag muurum koor bu benn yoon lañ koy génnee la ko nit ki génne boppam wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na ku bëgg a takk ab tubaab nee na tubaab yooyu day ñëw Sénégal bañ dikkee nag nee na maye ga ñu am seen employé boo xam ne moom lañ jox kilifteef ga muy laaj ndax kooku dana ko mën a maye. waaw bu fekkee ne bokk diine fekkee ne moom tubaab bi ak kam koy def loolu ñëpp ay julit lañ soxna si julit la tubaab bi baay bi wali bi julit la ki muy wakkil julit la su boobaa mën naa nekk nit ki jur doomam sañ naa gis meneen mbokkal diine mu ne ko wakkil naa ko li ñu bañ daal mooy ki ñi maye ak ki koy maye bañ a bokk diine bokkul diine dara moom xanaa julit bi buy takk soxna koo xam ne du julit ab chrétien la mën naa nekk waaye ay chrétien ñoo koy may ay bàyyam bu ñu doon ay chrétien moom mënuñ koo ba maanaam jébbal ab julit mu leen koy mayel kon ñoom ñoo koy mayel seen bopp wala bu kuñ ka ñuy tànn na noonu chrétien ñoom bu fekkee nag ñoom ñëpp ay julit lañ nag moom sañ naa tànn ku ko neex ne ko féetal naa la kilifteef yi mayel ma ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne ku am doom di ko nàmpal nee na soow mi bu dalee ci awra ji bu màggee faw day mooy yàlla waaw loolu de maa ngi koy door dégg moom maa ngi door dégg waaye noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day tukki fa mu jëm nag mat na diggante bi ñuy wàññi julli te nee na nag foofu bu fa àggee woon dana ko def loobu 4 fan muy laaj ndax day wàññi ci yoon wi bàgg wala déet. waaw day wàññi ci yoon bu xasee génn fi mu dëkk moom waxtu bu ko jot mu julli ko ci yoon dafay wàññi bu àggee nag fa mu fas yéene am 4 fan moom dafay matal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dëkk ci tukki day yor ab camion ak waxtu wu ne mu ngi ci yoon wi ndax moom day wàññi julli. waaw day wàññi julli doonte daa ànd ak soxnaam soxna ci oto bi ginnaaw ci yoon lañ nekk ci dëkk bi saa bu leen julli fekkee ci yoon nañ ko wàññi barab buñ àgg nag di fa am 4 fan wala mu am fa soxna su fa dëkk moom barab boobu du fa wàññi boobu muy jàllaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ku mu yoreel bor xëy na dafaa nekkoon jël fa loo xam ne daal daa waxoon ne su lijjanti ko fay ko ginnaaw woon a jege na fa bëgg koo fay nu muy def mu ne
na dem leeral ko xam daa juumoon li daf njuumte la, jël ci alal jàmbur lu borom yëgut loolu njuumte la, na ko dem delloo jéggalu ko yàlla fay ko bor bi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom ci ngirum maay la nekk, waaye jàkka ji den ak moom nag ñoom day mel ne bu ñuy julli suba ñoom duñ jàng xunuut. muy laaj moom ndax di jullee foofa dana yàq dara ci julli wala déet. waaw xunuut de lu ñu sopp la ci masab Malik ci rakkam ñaareel, boo jàngee fa sakustaa ba noppi jàng xunuut dooru ko, mën nga ruko ba noppi jàng ko. waaye nag bu fekkee da ngay roy ci koo xam ne nekku ci ngirum Malik moom nam def mën ngaa def noonu. dagan na ci nga bokk ci ngirum Malik roy ci keneen koo xam ne nekku ci ngirum Malik, kon moom bu xunuutut ndax xunuut gi yow sax ñu nekk sam ngir boo ko bàyyi woon te tey ko du yàq julli du waral sujjóot ndax luñ sopp rek la, kon mën nga fay julli baax baax te du wàññi dara incha allah. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñeenti doom yu góor ak ñeent ñu jigéen, am juróom-ñetti pàkk nag nee na may ko góor ñi, ku ne am ñaari pàkk, xëy na ni mu bëgg wax dafa may góor ñi bàyyi jigéen ñi. waaw ci lislaam day dañuy tere gënale say doom. yaa ngi may booy maye dara mayel ñëpp maa nga ba. nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ne ko da bëgg nga seere ma sama doom ji dama ko may nangam. mu ne ko ndax am nga yeneen doom, mu ne ko am, mu ne ko ndax may nga leen lu mel ni, mu ne ko déedéet, mu ne ko demal man du ma seere ak jeng. loolu xam nañ ci ne loolu du lu jaadu. ab julit day yemale ak njabootam, xam nañ ñëpp moo leen jur, góor a jigéen ñëpp mbindeefi yàlla lañ, kenn ku nekk yàlla la soob mu doon lam doon. kon buy mayee xëy na sax bu doon wax ki gën a néew doole xëy na moo gën a yee ci may bu fekkee day bëgg dimbale. waaye ñi nga xam ne xëy na ñu ëpp doole ñu may leen la jaadu woon rek kon booba mu may leen ko kenn ku nekk ñam bokkal ndey ñu bokk ko, loolu moo jaadu woon. bu ko defee ñëpp ñu xam ne may na ñëpp, waaye tànn ñenn ñi rawatina tànn góor ñi may leen bàyyi jigéen ñi moom ak jeng la. yu islam ko defoon ba mu ñëwee dana ko man du ma seere ak jeng, doonte nag bu lànkoon def ko ba faatu jox leen ko ba tàggoo ak ñoom nga xam ne kenn ku ne bind na ci sokkee jox la ko bu faa day wéy. waaye nag da xam def na lu jaaduwut loo xam ne bu ëllëgee mën na ci am daani boromam. wallahu taala alam. mbokk mi la nee na nit ki doon jaay am xar, nee na waxaale waaji ba juboo ci 20 junni, nee na mu di ko fay làmb ji baam fekk te 10 junni, mu ne ko léegi téyel ma xar mi ma dugg ci wees bi génne li ci des mottali la. nee na bu waa ji demee del si fekk xar mi dee, muy laaj luy atteb xar moomu. bu fekkee daa woppoon de moom mu nëbb wopp ja ko doon lëntal, daane xamoon na ne xar mi mu jaay moom xar mu wopp la ba daanaka dee ko dese su boobaa doon lëntalu, su ko borom yéegee sañ na xaaj. bu fekkee nag ginnaaw buñ ko jaayee li ko dal ginnaaw buñ ko jaayante ba noppi la ko dal, su boobaa moom ki jënd la yàlla dogal moom la am xaram dee, ndax njaay bi moom façon ba noppi. waaye nag ndax yow mi koy jaay bi ñu koy jaay jaayoolu wopp ba nga xam ne ni kenn sañu du ko jaay, ndax lu gaawee noonu moom ñaar nag la mën a doyal wopp ba nga xam ne jaay ko dëgganut, ba nga ko jaayee ba noppi nag mu daal di leer, bu leeree day jël xaalisam ndax li nga ko jaay ko dëgganut wopp ba àgg foofu kenn sañu ko jaay. waaye bu dee nag dañoo jaay ba noppi ginnaaw bi nag wopp ji yees joo xam ne dogalu yàlla la ñëw agsi ci kawam wala oto jóge fële fiir ko, waaw moom ki jënd lañ fiir alalam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne nee na day woor altine ak alxames, nee na am ko ne ko waroo ko tegalee noonu. waaw yooyu di bis yuñ baax woor la, ki sañ na ko, ki am wér-gu-yaram benn dara jotut sañoon na dëkkee woor sax nag. sama soob Malik moom nit ki dara jotut nga xam ne bu dëkkee woor du ko wàññi dara, kooku bu dëkkee woor du baax la, jëf ju baax la fekk yàlla tax. kon tànn na alxames ak altine di ko woor te amul benn lor du nga koy indil, sañ na ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñam woo xam ne dañ caa toggaale alcool, luy atteb lekk ñam woowu. waaw alcool de bu de mooy li màndal nga xam ne moo tax sàngara nekk sàngara, moom lekk ko dëgërul, ñam wuñ ko defit sobe la. lu dul ne dañ koo teg ba jëmm ja soppiku nga xam ne lay nàndal naaw na. bu fekkee dañ ko togg nag ci barab di ko togg ba la ci doon naan lépp naaw nga xam ne mujj mel ne bi ne garaw la yu mel noonu suba dagan na. waaye bu fekkee nag mandarga dafay des boole ko ku ñam togg ci ñam ba mu ñor waaye ñam ba lépp sobe leen du moom
lekk wut dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax yilifi nit dina tax nga sañ koo def lu nekk wala nga sañ koo wax lu nekk. waaw bu fekkee ne kilifteef gi li nga koy def maa di wax daa jëm ci yar ko te muy loo xam ne lor nekku ca loolu nit ki sañ na ko mbaa boo sax léegi wateef lay doon amma bu dee bëgg koo lor rek la moom jubloo lor moom kenn sañu ko dara mala sax nit ki suñu ko moom di ko jubloo lor bu ko defee ci charia dañ koy nangu ci moom jaay ko waaye bu fekkee nag ne daf gi wala wax gi daa jëm ci lu koy jubbanti wala di ko yar gis di ko yónni ci moom bëgg koo saafara soit day doon luñ ko sant sax nag waaye bu dee bëgg koo lor rek moo tax mu di ko def moom nit wari su ko jubloo bëgg a lor wallahu taala alam.